Jërëjëf Massa waay. waaw. yaa ren de. ah. Wala ñu liquidé def ko ni. Ndam. Waa ça va. Ziar wér. Diop na nga def. Jaamu ji. Ana waa kër ga. Sant Yàlla baax. Jaamu na waa Touba. Waaw ne ko sa ginnaaw chef de village la de. Ana maire. Ana maire. Léegi ab dongo la dongo. Chef de village mën nañ lii kon. Lu mën nag. Waaw. Daa fàtte. Fiñ ma doon. ñu ngi ziar wér. Alhamdulilah. ñëw naa démb man de démb laa fanaan si. Alhamdulilah. ñu ngi ziar bu baax. ñu koy tey. Moustapha waaw. Moustapha waaw. ñu ngi sant yàlla baax. Alhamdulilah. ñu ngi am jàmm baax. waaw. Siyaar jaama ji
wal mu dem ga seet fekk fa Ibrahima de say fépp muy garder ya ko man Ibrahima la top Ibrahima la top ñu leen naan ah bëgg na moom ci la mën a ñii ziar wér wér góor waay masha Allah barikalla ah waaw moom kay xam naa ne moom barikalla wér ziar wér wér góor waay wér yaw yi Sar jàmm rek alhamdulillah Sar ala Mor na ngeen def ay naka jàmm ji ah waaye maa ngi nii rek jëru ji bàyyi na ma léegi de ëpp naa def naka yitte yi sant rek alhamdulilah sama waa ji gis naa laa gis de naka yitte yi sant rek yaa am taw fee bu baax alhamdulilah waaw bu saan yëpp ñu sant yàlla bu baax alhamdulilah barikalla yaa dañ wér de yaa dañ wér daal alhamdulilah man nag damay toog ay togal rek dal añ tar rew damay tal neen tal li reer kay man ñaar yëpp dox ah sëñ bi ñu ngi si baax naka jaamu ji alhamdulilah ñu ngi waay ko waay ñu fasaale alhamdulilah de la chafir alhamdulilah waaw waaw mu kay kesel liggéey bi alhamdulilah waaw wallahi alhamdulilah ah ba daa yàgg fee ñëw de yàgg fee ñëw moo na tegoo ko ci dara lu dul am naa